bismillah. yow Baye jagal jagaloo wallahi bett nganu ngir tudd wii privé Cheikh Moustapha waru la. yow Baye jagal jagaloo wallahi bett nganu ngir tudd wii privé Cheikh Moustapha waru la. yow yaa wayoon Moustapha Diop kokki tagg ko fi tey nee nga yey danga koy xas lii nga wax moyu la. koo xam ne nii bu meree ci yow ne ñépp la gën buy bég ni yaay ki fi gën mooy lii nga def du fulla. as gor dafay nëbb ay ayib te mooy to di wax ci deru nit lu jagul ahmadu lii waru la. ndax Moustapha kokki sab soppee xarit la ci yow ndéem yàgg ngeen kon demoon laa biire Jóob tawu la. loolooy li gën ngay béral say kàddu ngir bëgg rek suufeel ko wax ko lu ñaaw sa tur wi wuyuwu la. léeg-léeg nga bëgg di suufeel nit ba wax ko lu ñaaw ba jaar te suufeel sa mbir nag far ña baax mere la. léeg-léeg nga bëgg di suufeel nit ba wax ko lu ñaaw ba jaar te suufeel sa mbir nag far ña baax mere la. di tudd ay tur di laaj ak fàttalee ku ko def ci ñaar ñu réeroo defar ak mbokk yow ñoru la. yow nag ku lay jege war naa jéem a jag wala sax mu nëbbu ay ayibam ndax yow mi lëf safu la. bur yàlla moo ñu digal ni suturaal ka nëbbu ay ayib ndaxte kenn nit daamatul dëgg la. kuy xawi bis suturas nit yow sa bis dana ñëw tuub moo la war Baye jagal ndéem ak rëyit dalu la. bur yàlla mooy ki defal sëñ Kokki Jóob li mu am ci barke sëñ Bamba kuy nit xam ne lii dëgg la. ci barke sëñ Bamba kuy nit xam ne lii dëgg la.